أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk julit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax su ko defee nag li ñuy jiital ci nuyoo beeg siyaare bi mooy ñaanal xalifatul am di tarixatul muridiya di sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. jataay bii nag ngeen gis ñu ngi koy amalee ci kër sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo nekk nii ci suñu wet di kilifa képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa Cissé la Ndiamé Daaru mu ànd ak jataay bi nag ay rakkam te buñ ci tuddee sëñ Adama Cissé mi nga xam ne moo feggoo nale ci wet gi di rakkam bi sës ci moom ànd kook sëñ Saaliw ibnu Cheikh Moussa Cissé mi ngi ci biir jataay bi sama kilifa gi ma feggool di sang bi Cheikh Abdoul Ahad Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ba ci sëñ Xaadim Cissé ibnu Cheikh Moussa ñi ngi ci biir jataay bi loolu nag buñ ko tuddee am na lu muy tegtale loo xam ne kilifa gi moo woote am yéene kàddu yoo xam ne bëgg na koo rotal jëm ci mbooleem kuy mbokku jullit bu nekk ci biir réew mi ak ci biti réew muy der bu weex muy der bu ñuul képp kuy askanoo sa bopp ci lislaam am yéene dund ko dund bu dëppoog ni ko suñ borom bëggee ba wax ne wa man yabtaghi ghayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin lislaam jooju nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk te kenn mënu koo séddoog sa morom moo waral kilifa gi woote am kàddu yu mu am yéene rotal ko te bëgg na mu àgg ci képp koo xam ne mbokku jullitam nga rawatina ngay yeewoo ci Sénégal wala bitim réew su ko defee dañ doon ubbi kàddu yi di jébbal kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Seet Jaañ nga xam ne mën nañ ne loxo ndeyjoor la ci sëriñ bi sëñ Aliou Cissé ndax am nañ yéene mu jot lool ba fu mbokku jullit di yeewoo ci àddina moo xam ne kër Cheikh Moussa ngii lii la ñuy dund lii mooy suñu pas-pas du dara lu dul yàllay kese ci biir ak ci biti ndax kilifa gi la mu waxoon ñi ko dégg bari nañ ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko nit nag mën naa jaamu yàlla dugg àjjana waaye ay teggin ci la ñuy àggee ci yàlla su ko defee nag teggin yooyu képp la yaree moom la defaree ba kum nekk ci yow boo waxee war na caa jeexital boo jëfee war na caa jeexital ndax xol bu laab fi mu war a feeñ ci kàddu la ak jëf ak jikko yàlla nañ ci yàlla defal tawféex. mbokki jullit yi mbokk taalibe yi waa kër Cheikh Moussa ñu ne di nuyu di leen siyaara tey jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh Moussa Cissé Sidina Aliou di ñaan mu yàgg fi lool te wér di ci toftal xalifaam ba kilifaam nga xaritam nga Cheikh Muntaxa Basiir di ñaan yal na fi yàgg te wér yal na yàlla matale ay naalam ci diine lislaam ji nga xam ne mu ngi ko song bëgg koy taxawal bëgg koy setal sellal ko yal na yàlla matal ak mébétam ñu ànd koog moom barke yonent bi barke Cheikhul Xadim barke Cheikh Moussa. mbokk yi ñun suñu jotaay du dara lu dul jébbuluwaat nuyuwaat sëriñ bi waaye àndale koog di ko jéggalu njabootu Abdou Diagne gépp sëriñ bi ñu ngi ci say wet di la jéggalu amul góor amul jigéen di beesal itam sunuy pas-pas ci li nga xam ne ñun ci lañ àndee ak sa waajur wa tedd wa loolu nag du suma kàddu xalifa bi la sëriñ Modou Diagne moo ma ne na nga dem ci sëriñ Aliou wax ko ne ñun ñëpp dukki amul kenn kuñ génnee Cheikh Moussa Diagne mi tax ñu jotaayu nii moo ñun ñoo bokk lépp ba tàkkarloon ci dara ñoo bokk sëñ Abdou Diagne bokk itam sukk ci kanam Cheikh Moussa kon lu mel ni su amee ñu ngi lay xamal ne ñun ñoo juum ñu ngi lay jégalu ci saayir ñu ngi lay jégalu ci baatin di jégalu mboolem umma islamique fu ñu mën a ne rawatina ak waa kër Cheikh Moussa Cissé ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di beesal suñuy pas-pas di continuer di fas yéene di ànd ak yéen di liggéey ci diine lislaam ci kaw akuk sellal ci lu nëbbu ak lu feeñ kaddu yi daal la sëñ Modou waxoon ne su ma ñëwee ci sa wet naa la ko jottale di la wax ne njabootu Abdou Diagne gi yëpp ci ndigalu sëriñ Modou Diagne ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax tey beesal suñu njébbal ànd ak mbooleem suñuy rakk ku góor ak ci jigéen génnewuñu kenn nag génnewuñu Cheikh Moussa Diagne génnewuñu kenn
ñëpp lañ ci boole ñun ñëpp ñu ngi ànd di tuub ak a jébbalu ci sa wet ak a jéggalu di wax ne ñu ngi sàkku ci yow njéggal bu baax a baax. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ñu toog fii ci keppaaru Seydina Aliou Cissé xalif Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru wax dëgg yàlla ak ay rakam ak ay mbokki taalibeem toogaay bi nag du lenn lu dul ñëw rek ni ko Baye Jibi Sey waxee am ay kàddu yoo xam ne daay bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci umma islam yi waxuñ Sénégal mais àdduna bi yëpp te ay kàddu yoo xam ne kàddu leeral la jëmale ci li nga xam ne ay kàddu yoo xam ne mu ngi jib jamono bii ci àdduna bi bàyyi ko ci waajo ñuy wax Cheikh Moussa Diagne nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci alxuraan waaye wax dëgg yàlla dugg première fois mu wax loolu ndax yàgg na di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci diina wax dëgg yàlla dëkk bi nga xam ne mooy suñ dëkk muy Daaru Kon Mot Xoreja nga xam ne sëñ bi ak magam ju baax ji si Alaaji Keba si taxawal nañ fa jumaa joo xam ne alhamdulilah ci ndigalu sëñ Muntaxa nga xam ne moo leen jox plan wu njaarim ñu ñëw rëdd ko fa wax dëgg yàlla am na événement buy faral di am daaru chaque année dina taxaw ci peggu jumaa jooju yëkkati fa kàddu yoo xam ne mënta dugg ci nopp muy loo xam ne yàgg na ñuy naqadi yàgg naqadi képp koo xam ne yaa ngi yeewoo daaru wala ngay bëggee borom daaru wax dëgg yàlla nag ren nag wax dëgg yàlla mu def loo xam ne lu yéeme la ndax yëkkati ay kàddu jëmale ko ci alxuraan sa wax dëgg yàlla alxuraan boobu de muy wax sëñ bii nga xam ne ñu ngi toog ci keppaaram dëkkam bii de wax dëgg yàlla mu ngi fi samp ñeenti daaraay alxuraan yoo xam ne xale yaa ngi mokkal wax dëgg yàlla ñii di wàcc kon wax dëgg yàlla loolee muy wax defe naa moom la concerné waaye concerné wu sëñ bi dul si loolu comme nag demee ne nii daay jaaru sëñ bi jàkkaarloo ak àdduna waxuma Sénégal jàkkaarloo ak àdduna leeralal leen li nga xam ne mooy bëgg-bëggam moom li nga xam ne moom la bëgg mooy lam doon wax jub ci biir jub ci biti teg mbir mi ci yoon comme ni ko mag ñi comme fa bàyyam tegoon nga xam ne wax dëgg yàlla bàyyam moomee nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé wax dëgg yàlla de ñun de ci liñ fekkee daara ja nga xam ne moom la fa taxawaloon nga xam ne ku ñuy wax Ousmane Dem moo ko amee woon nekkoon taalibeem ñun te lañ dalee baa daara jooju dem na ba ki ñuy wax Cheikh Moussa Touré nga xam ne wax dëgg yàlla jëwriñ la ci kër gi ñun ñi moo ñu amee woon ñëw Cheikh Moussa Touré Foundiougne sax man ak su ma rek ji ñuy wax Xaadim moo ko waral nga xam ne sëñ bi daf ko yebaloon na ko demal nga jàngale xale yoo alxuraan kon kookee wax dëgg yàlla yàgg naa bëgg alxuraan yàgg na koy topp kon bu ñu jëlee ndaw soo xam ne waa joo xam ne dañ ko koy askanelee mu yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci alxuraan wax kon wax dëgg yàlla daay jaadu nag ñu itam ñu toog bu wax bu baax a baax xamal askan bi xamal àdduna na leen kookee loolee mu wax de moom la yitteel sëñ bi nag bi mu ko déggee dëgg la mbir mi doon na loo xam ne métti na képp koo xam ne jullit nga waaye nag defe naa ku métti benn métti na sëñ bi fukk ndax wax dëgg yàlla depuis booba ba tey ba mu duggee ci noppam ba tey amul jàmm guddi ak bëccëg mu ngi oo ñi nga xam ne war na leen a woo man mii de wax dëgg yàlla jamono bu ne dafa ma doon woo di ma woo na ma jóg leen ci lii ñu ne ko incha allah sëñ bi lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la ndax yàgg nañu di métti waaye nag wax dëgg yàlla ñëw di génnee ay mbir ci suñu làmmiñ muy dugg ci sa kàddu muy dugg ci sa nopp di doon métti ci yow doon nañu tiis waaye nag comme ni yàlla baaxee nañu mu dugg ci sa nopp wax dëgg yàlla ba nga naqarlu ko fépp fu ñu war a jaar dinañ fa jaar dëgg la nag comme dañoo nekk ci réew moo xam ne réewu yoon la li nga xam ne yoon maye na ko def nañ ko dem nañ fa nga xam ne war nañ fay wax ñu wax fa ñu war a gisee ñu gisee ak ñoom waaye nag bii moom àdduna moo ko moom ñu xamal àdduna daal sëñ Aliou mii li nga xam ne ci la nekk mooy la bàyyam nekkoon képp koo xam ne nag ànd nga ceeg moom bisimilah ñëwal ngeen ànd ci liggéey ba waaye képp koo xam ne féetarlu nga jël sa yoonu bopp lu def leneen mu ngi xamal àdduna kook ci mbiru boppam la nekk Cheikh Moussa Diagne moomu wax dëgg yàlla am na yoo xam ne sax wax ko ñun dinañu xaw a tiis ndax wax dëgg yàlla am na mbokkam yoo xam ne moom ak ñoom ñoo bokk benn deret waaye wax dëgg yàlla fañ tegu ak fi ñu féetee sëñ bi macha allah ñun ñi xam nañ ci dara bu baax a baax ñun ñii di wax ak yéen ñu ne moom ñu nekk ci Foundiougne ka nga xam ne moo tax mu ñëw Foundiougne mu sëñ Modou Ngom moo ñu indi Foundiougne di rakk ci sëñ bi kon Cheikh Moussa njëriñ ak yërmande kese la feese woon mbokkam yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon daaru defe naa koo ci laaj dina la wax ne la njëriñ li nga xam ne moo nekkoon ci moom ak yërmande mi nekkoon ci moom mosuñ koy gis ci jàmm bu loolu weesoo ñi nga xam ne ñoo nekkoon dëkkandooram ci diwaan boobu di wàllu ñombaatu bi ak jingili bi foofu am na mbokk yoo xam ne wax dëgg yàlla ay mbokki tijaan la ñu woon sax waaye duñ doon bàyyeekoo ci këram guddi ak bëccëg ñu ngi doon këram lan moo waral loolu njëriñ ak yërmande kon kon nag képp koo xam ne da ngay askanoo ci moom ba pare génn di wax yoo xam ne daa yëngal àdduna dañoo xamal àdduna kooku ci fi boppam la nekk nekkul ci mbiram borom daaru nekkul ci ndigalu si Aliou mi am na loo xam ne sax sëñ bi moom dina ko yëkkatil boppam. jërë ngeen jëf sëñ Abdou seen waxtaan wi leer na man nag suma waxtaan maa ngi koy dalee ci sëñ Mot Xoreja mi nga xam ne mu àndoon ak Serigne Touba fekk ko fa mu ko fekk mu jàllar ba ko boole ko góor gu ñuy wax sëñ Amadou Fa Jama Ñang
wax nañ ne sëñ Amadou Fadia Mandiang téye na ko ñetti at ni ko sëriñ bi na ko wullil ma mbuus mii bu nooyee nga andil ma ko lu mat a dolli dootu bu ma ci noppee lu mat a dolli dootu ci dem. wax nañ ne bi mu ko téyee ñetti at ci la ko wàccee mu enu sëñ Mor Xoroja andil ko sëriñ Touba ne ko mbuus mi ma waxoon ne ma wulli ko dee ba mu nooy wulli naa ko ba mu nooy sëriñ bi ne ko bàyyi ko fi su ma ci noppee lu mat a dolli dootu ci dem. sëriñ bi mu noppee ci moom alquran la ko booleet ne ko jox naa la waruwaay woo xam ne fii yaa ngi tegee ci kaw ak mboolem ko àndal yamal xiyaam luñ am ñu bokk ko. sëriñ bi ba mu ñëwee ñibbisi fa mu ñibbisi ci penku fas woowu la tegee ci kaw muy alquran moom la war ko ba wax nañ ne kerek bi nga xamee ne dem na bu wóolootul boppam bi mu ko jàngee ba ci sobi isma la xoolu maam Aliou Mbayta mu ñëw mu ne ko suma yaram dafa naqadi mu bëggoon nga xeggalil ma kaamil bii. wax nañ ni ba ko maam Aliou paree jàng ko ba mat juróom benn fukk ci jamono boobu la yëkkati jox ko kaamil boobu bi matee la sëñ Mor Xoroja wàcc ab liggéey. képp ko xam ne taxaw nga ci jamono ne alxuraan du dara yow yaa doxul dara yow yaa nekkul dara waaye alxuraan mooy waruwaay wi nga xam ne ku bëgg a texe àdduna bëgg a texe àllaaxira ci ngay jàpp. su ko defee nag kon loolu mooy li nga xam ne comme ni ko sëñ Abdou waxee bi mu ñëwee it moom samp na ay daara ñun ñi jaar nañ ci ay daara fu ne dugg nañ fa génn fa ci daara. keroog ba ma ñibbisee daaru jël na ma boole maag sëñ Aliou mii ñu nekk kër gàmmo góor gu ñoo wax sëñ Omar Fana mu sant Cissé di rakk sëriñ bi moo ñu doon jàngal alxuraan ñu bokk nekk fa ba sëñ Aliou xëy bàyyi ñu fa ñibbisi ñun ñu des fa man ak suma ñaari rakk muy sëñ Modou mu ndaw ak mbay ca daara ja la des mooy magi sëñ Modou ñoo bokk ndey ak baay moom ca daara ja la des ma des fa maag sëñ Modou noor boobu ca la ñu sëriñ bi bind leetar ñu ñibbisi keroog bi ma wàccee daaru xaw ma fu suma kër baay nekk tey imam ba la nekk fa ñu da ko wax Mamor moo daw ñëw ci oto bi bi ñu wàccee mu ne kii kan la Adama ma ne ko waaw mu ne foo jëm ma ne ko suma kër baay laa jëm te xamatuma fu mu nekk ndax def nañ fa xat yu limu yu xam ne dikkuñ daaru taxawuñ fa te loolu booba sëriñ bi alxuraan rek ko jaral lu ne. kon nag ngóor si nga xam ne moom nee na alxuraan du dara ba jàllat ba ko da ci wax yoo xam ne wax yu kéemaanu la ba bërki démb suma rakk Adama Diouf woo na ma téléphone ne ma wax leen ci diw àdduna yépp a ngi saaga diw te waxinu ñaaw rek moo tax ñu doo ko saaga. kon nag ñuy wax ne lii fa mu yóbbu ay waxtaanam fexe leen mu yegg fa àdduna yépp dégg ko xam ne ñun ak xalifa bii ñu àndal de Cheikh Moussa de Cheikh Moussa de sëñ Aliou Cissé lam ñu daan wax def lu baax wax lu baax te sax ca. mu mel ni tey ñu ngi daje fii ci kër sëriñ bi Seydina Aliou di xalifa Cheikh Moussa ngir am ay kàddu yu ñu leeral kàddu yi mooy dafa am ku ñuy wax Cheikh Moussa Diagne di wuyoo ne taalibe Cheikh Moussa Cissé la am ay kàddu yu mu yëkkati kàddu yi di dafa wax ne Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naasi yemul ca mu waxaat ne sëñ Aliou mii moo gën Baqara ba Naasi yemul ca waaye mu waxaat ne daldi sëñ Aliou moo gën Baqara ba Naasi wax jooju moo ñu fi tax a ñëw tey maa ngi xamal àdduna bi di leen wax ne wax la joo xam ne kii di sëñ bi daf ko métti ba ci kanamu yàlla may seedeel àdduna bi ne leen su fekkee métti na leen benn yoon métti na sëñ bi ñaari yoon
li tax mooy yéen xëy na diine ji moo leen tax a jóg loolu rek moo tax mu métti leen waaye kii di Sëñ Aliou dafa bokk ci diine jooju wax ji métti ko Cheikh Diagne askanoo di wax ne waajuram mooy sëriñam beneen wax boobu méttiwaat ko maanaam dafa làqu ci gannaaw Cheikh Moussa Cissé di wax jooju wax ji lii moo tax mu métti Sëñ Aliou métti njabootu Cheikh Moussa gi yëpp ñu ngi tuubal waa àdduna di leen jéggalu bu baax a baax di leen xamal ne billaahi wal kitaabi wax ji man gëm naa ne ni mu ñu méttee méttiwul ko julli ci dafa ñu métti ba ci kanamu yàlla ñu ngi koy tuubal àdduna bi yëpp ndax doone diw mooy sama sëriñ di wax loo xam ne diw moomu du ko wax su fekkente ne nee nga diw mooy sama sëriñ kooku da ngay li mu la diggal da nga koy def li mu la tere nga bàyyi ko waaye li mu wax neexul sëñ toogee jotaayub Cheikh Moussa di Cheikh Seydina Aliou dafa am ñetti kaddu yu muy wax te kaddu ya dégg ko day àtte jotaay bi ki taxaw ne waa àdduna yàlla moo mat a xam kon ëttam dees na ci dégg ne ëtt bu ñu xamle yàlla dañ ko fi xamle sëriñ bi teg ci ne yonent bee mat a roy kon dees na ci déggee ne ëttam bii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi dee mukk ñu déggaat ci ne ci ñetteelu kàddam ba sang bi wax ne dëgg moo mat a wax dëgg nag alquran baqare ba naa si dëgg képp la kon sëriñ bii nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikh Moussa bi mu toogee ci jotaayam bi la njëkk a wax waa àdduna te ñëm ci jiital ak njabootam la ndax kàddu gi dafa yóbbaale géew képp ku bëgg lu baax sëriñ bi ne nañu defar sunu biir ci tawxidul ilahiya waaye nañ defar suñu biti ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina koy faral di wax te di ko bamtu ak ko bamtuwaat ne biir ba rafet ne biti ba rafet kii santaane loolu nag te amul jotaay bu nit di toog ak moom te doo ko fa déggee ak koo mën a doon nag ak koo mën a doon ndax jotaayu lislaam la toogee jotaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la toogee jotaayub woy juróom wala toogee jotaayub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la toogee ndax kenn la ci kennu diine yi ndawal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké la dëkkam bii di daaru Maam Mor de dafa waxoon ne lu fi waay ma wut amoo ko boo demee dëkk sëriñam ba doo ko am dëkk sëriñam ba nag lislaam a fa nekk di taalibam teg ca ndawal Cheikh Mouhamadou Mountakha sëriñ baa ngi koy wax ne di taalibam teg ca kon lépp lu nga xam ne lislaam mi ngi koy santaane ku toog ci keppaaru Cheikh Seydina Aliou da nga ko fa déggee des na ci nag ndax di nga ko jëfeem doo ko jëfee waaye sëriñ bi moom wàccaale na képp ku lu bëgg lu baax te nekk ci keppaaram gi aniyatul xayri wa xawlul xayri wa fihlil xayri lay sant mbooleem ku nekk ci keppaaram def lu baax wax lu baax yemaluñu foofu daf ne tey sax ca la way juróom wa jëlee woon ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daa iman moom la ñu sëriñ bi di dénk kon képp ku bokk ci njabootam di wax gu méngawut ak xawlul xayri say waxi bopp la waaye du waxi Seydina Aliou di ndigalam képp ku bokk ci ëtt bi di jëf-jëf ju nga xam ne safaan bala du ndigalam ndax moom ba nga koy xam ak foo ko mën a fekk ci lislaam nga koy fekk ak taalibi kon nag mi ngi waxal waa àdduna li mu nekk lislaam ji set wicc la li mu nekk murit gu weex tàll la li mu nekk mbaax la ci biir ak ci biti bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi maa ngi fas yéene yëkkati ay kàddu kii bëgg a yëkkati ay kàddu yi nag mooy Sëriñ Aliou Cissé lañ koy wax doomu Cheikh Moussa Cissé jiite itam mboolem ko ñu tuddee yàlla tey ci kaw suuf waxtaan wi nag li ko sabab lu dara mooy leeral rek jëlewuñ ko fenn nag pour ci Cheikh Moussa moom la ñu bàyyi waaye jëlewuñ ko fenn pour ci Cheikh na Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh na Bamba ci Rasulullah la jëlee lii may waxtaanee nag àddina laa koy yëgal sama baay daan na wax ne kuy toon du jóg ci duma kuy fayu du te kuy xëccoo doo nopp ne kon yëpp
yéen sama njaboot génn leen ci ki waral toogaay bii nag xam ngeen ko waaye nag emal ma waxtaan wi ci moom kër gi yëpp àddina bi yëpp lay jottali kàddu gi rawatina nag ñu tënk ci kër gi képp ku dégg sama kàddu te doxloo ci lii def lu baax wax lu baax te sax ci yaay tuddoo kër gi waaye kër gi newut ci yow yaa ànd ak kër gi waaye kër gi ànd ak yow te nag su ma sañoon nga ba sama njaboot ci kàddu yu ñaaw ci jëf yu ñaaw ci jéego yu ñaaw kon lii mooy kàddu yi Cheikh Moussa damay wax ne ku ko yeb tey taalibe tax nga yeb ko bàyyam bu baax ba sëñ Mamar Khourédia taalibe sëñ Touba la moom jébbaloo mu jëlaat ko joxaat ko sëñ Modou Fadiama sëñ Modou Fadiama dégg naa ne wax nañ ne téye na ko ñetteet delluwaat ko sëñ Touba ba mu ko dellooyee keroog boo koy delloo sëñ bi di ko ñaanal daf ko ne Mamar Khourédia boo demee dénk naa la yàlla dénk naa la yonent bi dénk naa la alxuraan yett yi soo ci jàppee su bi penc lu ma am nga am ca yëkkat jël kaamilu alxuraan bu wow koŋ mbindum loxo teg ko ci loxoom kaamil boobu la sama maam di jàngee alxuraan ba na muy wàcc liggéey kaamil boobu la ci sama bàyyi la mujje Cheikh Moussa ko mujjee ci kaw suuf gannaaw boo xam ne nag bàyyam wàcc na ci la door yëkkati xam-xam bii tey nga xam ne moo indi coow li ci àddina bi yëpp te ma xegg ci yàlla ba man caa xegg la jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp naa la yóbbu ci yàlla ba nga yegg ko arfan bi arfin xam-xam boobu nag bàyyi ji bi mooy baax waaye nag balaa baax di tàbbi faaw ñu yar la jëkk ba tax may wax ne lu yar àndut baaxut yar lépp loo gis na manqué na ko rek loola baaxatul kon seen Cheikh moomu lii may dégg lay war a sóol yi na ko baax na ko baax te jéggulu àddina man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan as njaam laa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujj alxuraan kenn du ko sul alxuraan laa wax de kenn du ko sul waaye ñu ne alxuraan mooy suñu dund tey mooy suñu dund ëllëg mooy suñu yaakaari àddina mooy suñu yaakaari àllaaxira ba tax ma wax ne def lu baax wax lu baax te sax ci xam lu baax rek yàlla mat a xam rasulullah moo mat a roy dëgg mat a wax waaye suñ la yarul nag suñ la yarul rek doo def lu baax doo wax lu baax moo tax man ma ne lu yar ànd baaxut bëgguma ko mbaax moomu nag Cheikh Moussa woote ci daaru Kër Mor Khourédia te muy lislaam muy xalali yonent bi wasalaam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf lañuy laa la ya jalola saxoro ko jadabat ndame borom daaru baax nga